Salam sama gars yi, j'espère que vous allez bien. naka suba si bàyyi yow ngeen ci jàmm rek walaay Achim maa ngi di nuyu kii ngeen gis ma koy waaj a taf mooy Ezel mooy booy boobu di fecc rek di tooñ ci mbedd mi tey def lu nice dafa def erreur de communication boo xam ne si ça lui a coûté nag vraiment un compte de 756 000 abonnés bien vrai que gars yi doon nañ signalé compte am avant ba mu commencé woon génn di wax gars yi saagawul c'est vrai que saagawul mu lay fecc ci tooñ bégal gars yi ci mbedd mi c'est vrai mais ci affaire C50 PN bi dafa génn def erreur de communication disons quelque chose du genre man nee na moom ci boppam waaw lay liggéey te bu gisee ku ko jox xaalis da koy jël parce que ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ay fantam ak ay followers jëriñuñ ko lenn lu dul cliquer abonné ak seetaan dem seen yoon reetaan loolu lañ ko jëriñ ma bëggoon kaa xamal ne vraiment ki nga xam day dugg sa compte ba war laa jël yow di la liggéeyloo di la publicité loo wala di la def loo quoi que ce soit nekkul sa personne parce que da ngaa boo wala da ngaa jël say tudd rocc ko wala da ngaa sew wala da ngaa njool wala da nga def lii wala da nga ñaaw quelque chose comme ça non day dugg xool ne vous avez un poids gis na ne am nga ay abonnés yu bëri am nga ay ñi ngi like say vidéo et tout sa vidéo am na audience mu jël la pour nga defal ko publicité wala nga def quoi que ce soit ça veut dire que boo fekkee da nga jël nag ne say abonnés jariñuñ la dara def nga erreur de communication et sans yi sa compte bu 750 000 abonnés avec 15 millions de j'aime de like lañ bannir parce que je suis sûr que gars yi doon nañ la signaler mais bi nga waxee lii gars yi dañoo dem accélérer la cadence gën la signaler bañ bannir sa compte donc à cause de quoi une erreur de communication kon yéen ñëpp man dama doon sax duma def vidéo di indexer benn TikToker parce que vous n'êtes pas la cible mais je vous donne juste des conseils. Vous êtes des jeunes, vous travaillez, vous êtes en train de faire votre avenir sur TikTok. Même vous faites qu'un TikTok, mais vous êtes en train de vous faire une image. Vous ne pouvez pas avec une erreur de communication. S'il vous plaît, de communiquer, vous avez une carrière, depuis quelques temps, allez, merci beaucoup. Voilà, Achim, je